ziar nañ bu baax na kay tey. sant bu baax yaa ngi si jàmm. waaw sant naa bu baax. bàyyeekoo fan. Mbuur. su ma jumulee daaw jël nañu. waaw. naka wàccaay. sant bu baax. tey nan ngeen dundee préparation yi nga xamante ni mën nañ ni fii ak ci kanam tuuti ñu dund ko nag 100%. waaw dundee mbégte mi rek. ak ndigal. mbégte ak ndigal lañu àndeek sëriñ bi. li ma waxoon daaw laay wax ren. saa su ne dañuy kontaan ci liggéey ko ndax liggéey ko mooy jëriñ fii ak fa ñu jëm. te lii dañ cee yàgg ndax sëñ Béthio ñu ko tàmmal. taw féex la nag nga tàbbi ci. ba tax na ñu ngi sant sëriñ bi bu baax. ñu ngi ñaan safar gi yàlla bu déwénee mu dàq bu ren. sëñ Saal ndigal yàlla na ëpp ndam fa yoonu sëñ Béthio sëriñ bi bàyyil ñu ko fi rus ñu mu yàgg fi lool ñu ànd ak moom ndax suñu mbégte la suñu fierté la suñu sag la sëñ Saal daa nekk koo xam ni buñ nee la mooy sa sëriñ sax danga koy sagoo ndax ndigal li muy wéyee Touba ñëpp xam fi ñu ko teg saa su ne mu ngi wéyee ci ndigal di bàyyi ay tere te ci loolu la ñu yar te ñun it moom lañ fas yéene àndal ba faw ñun njabootu sëñ Béthio ñun ak ñoom ba faw amul découragé amul dara te sëñ Saal dafa neex a àndal waaw neex a àndal ñuy ñaan sëriñ bi daal nañuy gën a may xolu gëm parce que bu ñu gëmee rek mu téel ñu suñu taalibe luñ songu daan ko saa su ne rek loolu la ñuy ñaan surtout taalibe yàlla nañu téel suñu taalibe bu baax bari sëñ Béthio te it ñuy gis ni bu ngeen di liggéey gi dañuy xam ne lii lu métti la mais yéen da ngeen ciy am ak xel bu belli xol bu féex lan la yéen nii du ngeen yëg coonal te mënuñu koo yëg liggéey sëriñ Touba boo koy liggéeyal doo ko yëg ndax day nekk loo xam ne day nekk ci yow du tricher parce que sëriñ Touba mbooloom bari na mais tànneef la pour nga koy liggéeyal kon bu ñuy koy liggéeyal dañuy ànd ak mbégte fierté xol bu féex nag waaw parce que suñu sag la daal nga nekk ci mbanay di yëngal day sag boo xam ne sax doo mën a xam dund gi ñu koy dund man dama yàkkamtee ñëw ba ñu ne ci mbanay parce que daf ñoo war li bu ñu liggéeyal sëriñ bi kan la ñuy liggéeyal léegi nag comme moom la ñu sëriñ bi tàmmal yar ñi ci nañ ko jëfee fu ñu toll buñ koy jëfee rek saa su ne sëriñ bi dañuy gis yokkuteem ci ñun parce que sëriñ Touba moom amul tànk ginnaaw tànk kanam la am te sëñ Béthio daf ñu koy wan te chaque jour dañuy gis te chaque année muy gën di dem kon nga xam ne ñun liggéeyal ko daf ñoo war ay jaam lañ ñun jaamu sëñ Béthio la ñuy doon ba faw du ñu mës a doon jaamu keneen ay cantaakoon la ñuy doon ba faw kon moo tax fu mu ñu woo fu mu mën a ne fu mu mën a teg mbanaam yi dañ ko fay fekk te du dërëmam jëf jim ñuy defal ak pay gim ñuy pay moo ëpp ay millions ci togg yi million day jeex mais pay gi dañuy topp ñun ba faw ñu nag sëñ Béthio ba keroog ñuy daje te lay jëmm moo dem mais lay saayir mu ngi ci ñun lay baatin moom waxaalewu ñu ko ndax sëñ Béthio baatin lay doxee ak ñun kon nag ñun dañuy sant saa su ne dañuy sant lii buñ sañoon chaque jour dañ koy tiim parce que day suñu sak tey Touba foo dem fu ñu wax ñu ne penc ma lu ngeen di teg ci mbanam waaw mu mel ni sëñ Saal yéen bi yàlla na gën a oyof yàlla na gën a oyof li mu bëgg ci taalibe yi maa ngi ñaan ci sëñ Béthio yàlla na ko am ci ñun yàlla nañu sëriñ bi defal tawféex ak tansir bu ñuy àndeek moom di ko jëfal di ko liggéeyal bu màggal gi mësaana toll fii ba sëriñ Béthio Thioune wàccoon ci waañ bi di visité tey lan nga ñuy fàttali ci loolu nga xamante ne sëñ Béthio daan def boobu moom bëgg ma faa dugg waaw maanaam loo xamante ni mën nga ñu ko fàttali rek pour ñun ñi nga xamante ni umpale nañu sëriñ Cheikh Béthio Thioune ñu mën a jafandu foofu pour mën a xam Cheikh Béthio loolu damay diis nag ndeysaan ndax lan kéemaan la ndeysaan soxna see ngay tuur xéewal mais bëggoon nañu sax mu wax ñu tuuti ci bu màggal bi mësaana toll fii ba cheikh bi mësaana wàcc ci waañ wi nii ñëw doon xool li nga xamante moom mooy di mbana yi ndax préparé bernde yi nga xamante ni ko cantaakoon yi di waxee bégg la ren di bernde te bu ñu koy jox it duñ ci am xaj ak seen loolu la ñu bëggoon xam waaye it biñ ko laajee nee na loolu daf koy laal da koy tiis waaye bu ñu sañoon nga dëgëru rek may ñu ci bu dee fukki seconde sax ñu mën a jafandoo ndax loolu dinañu permettre ñun ñi nga xamante ni umpalee noonu cheikh bi loolu bu ñu ko xamee sa kàddu rek dina tax ñu gën a nekk ci cant gi rawatina xam bu baax ki nga xamante moom moo nekkoon Serigne Cheikh Béthio Thioune. boo ma ci laaj du ma ci sore sax sëriñ bi moom kéemaan la ci man noo mës a dund ak moom loo xamante ne doo ko fàtte. bi kéemaan la moo mës a dund ak moom daa bari ndeysaan ci baatin ci saayir ndax ku ma xam na Mbuur maa doon dund saayir boo xamante ni xaw ma woon màggal ndeysaan
Touba bu jotoon du ma ko tam ndeysaan sëriñ bi tànn ma jébbalu ci moom musul taxaw ne ma bàyyi sama taw xitam ak dimbali gi ma dimbali moo tàbbi ci man ndeysaan ma bàyyi mu jaar ak man foo xamante ni sëñ Béthio kéemaan la sëñ bi kéemaan màggal ku ne xam na boo nee màggal sëñ Béthio la xel yëpp di dem wallaay dëgg la buñ doon teeru nag yi sëñ Béthio taxaw ci penc mi loolu dafa nekkoon loo xamante ni ñun mënuñu ko woon bonheur boobu mënuñu ko woon sax du ko nettali doomu aadama sëñ Saal barki dem ba mu taxawee ci penc mi jëm sëñ Béthio bi rek ngay gis wallaay dëgg la ndax sëriñ bi yar gim ñu yar tàmmal gim ñu tàmmal màggal Touba surtout jëfu màggal Touba sëñ Béthio dañ doon soññ ba ci jëf ba la rëkk gars yi damaa bëgg ngeen di ñam jëfal sëriñ Touba ni mu neexee ndeysaan mu ànd ak ñun goreem ba bëggam ga gëm-gëm bi mu yar ñu ci tette ñu ci ba ñu ànd ak moom ci tekkaayam bi ba tax na sëriñ bi daal sëriñ bi la ndeysaan li may wax chaque jour sëriñ bi la wallaay dëgg sëñ la Béthio du ñaar du ñett kenn ki la wallaay dëgg la te dafa nekk loo xamante ni sëriñ Saali woo ñu boole waaye sëriñ Saali boole gi ñu boole moom réccuwuñu ko ndax demoon na ba bëgg a dimbali ndaw ñi te xam ne ni jëmma mënul egg fépp mu jël sëñ Béthio def lay leer ca moom muy gindi ndaw yi di indi gindi ndaw ci yoonu sëriñ Touba di defar ndaw ci yoonu sëriñ Touba suñu génération bi dafa jafe pour nga dem ci dëkk yi xool ay génération ay tuut tànk ci waañ bi wallaay dëgg la fayuñu wallaay dëgg la waaye pay bim ñuy pay ñun ñoo xam pay bi man dama xam pay bi ñaqal sëñ Béthio ndeysaan dama xam pay bi moo tax man du ma sonn du ma taay ci sëñ Béthio ndeysaan parce que damaa xam coono sëñ Béthio coono sëñ Béthio ku ko xamul rek moo woon toog naan damaa sonn ndeysaan waaye ku xam sëñ Béthio bu ñu nee dangaa sonn dangaa war a mer bu ñu nee dama noppalu ko dangaa war a xam ne kii sama noonu ndax maanaam sëñ Béthio liggéeyal ko daal man taw xiit gi ma ciy àndal dama yaakaar kenn amu ci ndeysaan mbég mi ndeysaan penc mi oh këram yi oh lépp sëñ Béthio wallaay dëgg la ñuy murit ndeysaan doon cantaakon am ngërëmal yàlla sëñ Béthio daal man daal sëñ Béthio kéemaan la daal ndeysaan sëñ Béthio daal mooy sëñ Béthio sama xel dem na ci Dame Diène suñu benn grand moom it cantaakoon la jokk fii ndeysaan jamono ji mi ngi ci bitim réew di liggéey ñu koy ñaanal bu baax màggalub jàmm yéen it ñu leen koy ñaanal xam naa suba moom si sambada la ñuy ndekkee amiin waaw waaw incha allah kon gars yi gis ngeen ko mu nekkoon reportage bi nga xamante ne ñu ngi leen ko doon jëlal fii ci waañ bi comme chaque année di remercier ñëpp di jaajëfal ñëpp di wax ñëpp tamit bonne fête ndax tey fête la di ñaan lépp loo xamante ni ñaan nañu ko fii rek suñu borom mën na ko am na ko yàlla na ko boole defal ñëpp muy ñi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi muy ñi nga xamante ni ñu ngi bitim réew képp koo xamante ni jullit nga rek ndax man du ma nee murit rek képp koo xamante ni jullit nga rek tey dund tey li nga xamante ni ñu ngi koy dund di fête bi ndax 18 safar moom jërëjëf Sëriñ Tuubaa daal kon luñ fi ñaan yàlla na ko suñu borom nangu di leen jox dig daje fii ci kanam incha allah fii ci tante bi ci ndekki royal yi ak ci cant gi nga xamante ni Serigne Saliou Ndigal Thioune war na ko jiite fii ci bâche bi ñu ngi leen jox dig daje fii ci kanam jërë ngeen jëf. maa ngi leen delloo ziar. yaa ngi si jàmm alhamdulilah. yaa ngi ci mbégte mi. waaw maa ngi sant bu baax. ndeysaan ñu fekk la nga yore sa ci yow lan ngay toog. ay tufe la ñuy toog boo yóbbu ko jumaa ja. ndeysaan waaw. tey lan nga ñu mën a wax ci Serigne Béthio ak màggal gi ni nga xamante ni ñu ngi ci. c'est vrai moom li ma la si mën a wax dina bëri du bëri mais dañ naan ñun Mame Bamba Thiam amuñu fayam parce que ñun dañoo juddu fekk suñuy waajur nekk si cant gi ñu màgg nekk si cant gi. lenn rek la ñuy am lu ñuy wax mbégte chaque jour saa su nekk toogu bernde jox mbokku taalibe yi ñëw ñu servir loolu rek dafa neex mbégte ak contentement la te dañ siy fier te à chaque fois dañuy ñaan chaque année muy gën a nekk lu yokk loo xamante ne day dem ba genre doo mën a comprendre daal du mënuma wax daal loolu may wax ji mais sama xol seeti na trop franchement te buñ nekkee si liggéey bi dañuy am mbégte lañ koy defee ak xol bu neex ndax lépp nag du kenn ku dul Serigne Saliou Mbacké ndax moom moo waral lii tey ba ñu yegg si fii nii wax dëgg fa neex yàlla. gis nañ tamit Serigne Saliou Ndigal Thioune liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy gën di wëyal toujours bu ñu ñëwee rek mu gàcceel bu déwén bu daaw bi tey lan nga ñu mën a wax si Serigne Saliou Ndigal Thioune. waaw moom nii la mën a mel parce que waajuram nii la ko doon defee daa judd fekk waajuram di def nii mu màgg si gis ay njabootam di ko def nii la mën a mel te mbiri day gën a yokk parce que Serigne Saliou day gën a yokk. woowal sa mbokk taalibe jigéen yi pour ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. waa si loolu laay ñaan nag sama mbokk taalibe ñu ñëw génn dugg si waañ bi te xam ne liggéeyee Serigne Touba yombul nekkul loo xamante ne lu yomb la il faut nga am ngëm-ngëm am patience pour mën ko def génn leen seen biir kër yi ñëw jàppale gars yi parce que waañ bi tàng na trop tamit
waaw. suba invité nga ñu ndekki. waa invité naa leen yéen ñëpp. waaw waaw. suba yéen ñëpp invité naa leen ndekki bi incha allah waaw. nuyuwaat nañ leen comme ni ñu amee xemmeemteef toppal leen ko ci reportage bi nga xamante ni moom mooy ci waañ wi kii ñu jàkkaarloo doot ñu leen ko présenté nag ko xam-xam kook cant gi ko xam-xam kook kër gi waaye ko xam-xam kook liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy defal Serigne Saliou Ndigal Thioune moom it ci ñun la bokk taskatu xibaar la lii ñuy def nii moom moo ñu ko dàkk waaw moom moo tax ma wax loolu moom moo tax ma wax loolu dañu koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan doyen nuyu nañ la. waaw maa ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay bu ma sëkk di siyaare toute la presse rafet lu baax a baax liggéey bi ngeen di def si màggal gi quand même mu nekk liggéey bu am solo di leen ci encouragé bu baax a baax di siyaare soxna Lalla ñëpp maa ngi leen di siyaare bu baax a baax wax dëgg yàlla ndeysaan ñu gis ni boobu ba tey bi safar bi teroo ba tey yéen a ngi si liggéey bi di daw de gauche à droite pour lan di safar bi nga xamante ni dugg nañ ci ndax tey stade bi jamono ji tembe ñu ngi ci le 2 août 2026 te tey la ñu ko jàpp tey buñ doon ñëwaatal ci préparation yi ba tey fi nga xamante moom la ñu yegg si lan nga ñuy wax. mais ak cant la rek quand même ak cant la ndax fi mu ne dugg nañu ci màggal gi waaw ndax actuellement maa ngi wax tey la pratiquement tey la dimanche 2 août waaw dugg nañu ci màggal gi ñu ngi si màggal gi ñu ngi si ak cant la ndax li may wax saa su ne Serigne Saliou moo woo Serigne Béthio ba mu ñëw di ko waxal sa mbooloo ñu fonk màggal gi fonk gàmmu gi fonk xasaayee yi si jàngee ni maanaam ñun cantaakoon digal yooyu Serigne Béthio wax nu suñu wareef ci mun mooy ñu fonk ndax mooy suñu njariñ mooy suñu tawféex mooy suñu mucc mooy suñu yokkute waaw ndax cantaakoon am na ku dul Serigne Béthio te Serigne Béthio loolu képp lañu yar mooy fonk ndigalu Serigne Saliou bi fonk màggalu Serigne Touba bi fonk gàmmu gi fonk xasaayee bi moo tax màggal bu ñëwee cantaakoon kenn du ko ci mën ndax da ci am ndigal dañ ci am ndigal te wax dëgg yàlla ñu ànd ak Serigne Saliou Ndigal Thioune wax dëgg yàlla moom tamit fa Serigne Béthio tegoon tànkam rek maanaam fa la teg tànkam rek maanaam mooy yar mbooloo mi ci fonk ndigalu Serigne Touba yi moo tax depuis bëkk dem ba léegi yow ñoo nekk ndoor keroog ci arrivé nag yi waaw mu doon ak cant ci ñun waaw ndax fu ñu romb Touba waa Touba war a seen mbégte waaw war a seen satisfaction ci li nga xamante ni moo di jëfam te loolu lépp maanaam ak cant la rek suñu digg ak Serigne Saliou ak cant la suñu digg ak Serigne Béthio waaw man mii di wax ak yow maanaam ñun man la suñu Béthio ñu woon waaw kii sama reporter bopp bi lépp di ak cant si ñun ndax maanaam jomm nañu liggéeyal Serigne Béthio waaw liggéey Serigne Béthio ñun jomm nañu waaw waaye li may wax yéen mën nañ Serigne Saliou rek la suñu Serigne Béthio dimbalee ba ñu ñaqal ko ba ñu liggéeyal ko rek moo tax daañu gore faw ànd ak Serigne Béthio ñun lenn képp moo ñu war mooy gore faw suñu diggante ak Serigne Béthio lépp lu ñu mel mooma tey bu ñu demee ba nekk journaliste maanaam ñëpp duñu bëggee jaar ci télévision yu mag yu nekk fii ci Sénégal c'est grâce à Serigne Béthio ndax man su may wax journalisme maanaam Serigne Béthio moo ñu ko jàngal parce que Serigne Saliou Mbacké man waaw ndax moo ma daan woo di ma wax defal nii doxeel nii ndeysaan barke Serigne Saliou su ma daan def dara woo ko ma daan corriger dama teg ci yoon waaye tey gis nañu njariñ bi ci ànd ak gi ñu ànd ak moom njariñ bi ci maanaam ci liggéeyal ko moo tax bés bu yàlla sàkk maa ngi pëtaxlu ci lii ndax bés bu yàlla sàkk ñu ak cant gi yees pex su di nga dégg Serigne Béthio teral nañu sagal nañu ndamal nañu barke Serigne Touba yéen tamit liggéey bi rafet na ñaan seen taxawaay yàgg ci barke Serigne Saliou mais bi bu ñu mësaan a dugg ci màggal gi comme nii ba mu ñëw di visiter waañi lan nga ñu mën a fàttali loo xamante ni dund nga ko sëñ bi ci bu ñu mësaan a teg ci nii comme nii doon waajal màggal gi waaw li am mbégte la rek ne sax ak mbég la rek ndax li ngeen fekkee nii maanaam daa bokk si waayu Serigne Khadim Ngom la te kenn si taalibe Serigne bi rek moom moo def lii docteur Khadim Ngom ëpp ci ay junni maanaam mu teg ko maanaam ngir rek maanaam respecté li nga xamoon ni màggal gi Serigne Béthio moo ñu il faut respecter le màggal de Serigne Touba il faut respecter le màggal de Serigne Touba donc màggal gi dafa war a jur si ñun ak taalibe respect waaw dañuy jëf ji rek maanaam day wane ni ki ko jëf maanaam fonk na màggal gi waaw te màggal gi mooy rawukaay Serigne Béthio moo ñu barke Serigne Touba Serigne Béthio moo ñu màggal gi ku ci mën yaay raw faw fii ak fa nu jëm barke Serigne Saliou waaw ñoo ngi dellu si yàlla. yaa ngi si jaww maa ngi si jàmm bu baax. mën nañ am tur bi man maa ngi dëkk fee. bàyyeekoo fan ah. bàyyeekoo fan déedéet. ah tey nu ngeen waajee màggal gi suba incha allah màggal gi sant yàlla rek. di gërëm Cheikh Béthio moom moo waral lii yëpp. moom mi nangul sëñ Saliou ba may ko xewal kii moo waral lii yëpp. ñi koy sant rek di ñaan yàlla leeral kanamam barkel gannaawam barkel sëñ Saliou ba. loolu ñu mën a fàttali ci Cheikh Béthio bu ñu mësaan a teg ci nii doon dëgmal màggal gi lan nga ñu. ah loolu nag du ma si bëri xam-xam parce que xale laa
waaw moo tax dama si sori loolu waaw bari gis ngeen ko li ñuy wax ci cantaakon yi gis nga li ñuy wax ci cantaakon yaa ngi waaw ñu ngi ci mbare yi sëñ bi nuyu nañ la. waaw ñu lay fay. yaa ngi ci jàmm. ñu ci jàmm bu baax a baax. lan ngay toog. man de maa ngi toog yàpp lay fiir yëngal nii rek. yàpp lay yëngal nii rek bëggal gan yi rek. waaw lépp sant sëñ bi rek. nu ngeen waajee si ba. waaw kontaan rek dalal gan yi ñëw dal si jàmm ñu bëgg leen ci jàmm ànd bëgg sëñ bi. waaw kese. tey lan ngay wax sëñ Saliou Ndigal Thioune. tey kontaan nañ ci moom bu baax a baax gis nañ taxawaay bu baax ñu ngi koy ñaanal fan bu ak wér gu yaram kontaan nañ bu baax. loo ñu mën a fàttalil ci Serigne Béthio bu màggal gi tollee fii mu ñëw di visiter cin yi lan ñu mën a fàttali ci loolu. saa su ne rek saa yu nekkee si cin rek suñu xel di dugg si moom. ndeysaan saa yu ñëwee ñu nekk dugg ci waañ wi rek xel yëpp si moom lay dem. en tout cas ma ngi ñaan yàlla may ko bu ñu fu bàyyee yàlla bëgg leen may leen xam-xam bu yaatu ak fan gu ak wér gu yaram. ndeysaan kontaan bu baax ci seen liggéey rek. suba si yow laay ndekkee de. ok incha allah rabi ñëw invité nga ko invité naa la. waa kon gars yi gis ngeen ko ñu